nee na mbaam de boo wàññee ab dundam te yokk ab sëfam dana nooy kon del lekk tuuti tey not sa bakkan dana tax du la boyloo ndax ab sàcc bu nekkee ci bër te bari pexe jàpp ko dana jafe te nee na bakkan noonu la mel mu ne it kon maa ngi leen di digal ku bëgg a mucc tey ak ëllëg na jëf loolu ma leen digal mu ne yéen sama ñoñ maa ngi leen digal na ngeen ragal yàlla te topp ko ci lim leen digal te lim leen tere ngeen moytandiku waaye digal naa leen nit seen waa kër yi ngeen àndal ak ñi ngeen yor na ngeen leen yar ci yarub diina te jàngal leen yoon woon wala jaar loolu maa ngi leen koy digal waxaat ne digal naa leen yéen sama ñooñ ngeen sàmmonteeg seen juróomi cër yi muy seen bët mu ne alaynu sababu kullu fitnatin wa aafa sëñ Tuubaa nee na bët mooy fitna bépp gàkk ak bépp musiba mu ne moo tax yàlla digle ci damm seeni gis wax ne way gëm yi na ngeen damm seeni gis mu ne nit dana xool dara fekk loolu xamul la mu koy jariñ mu tàbbal ci xolam lu ca des mu sax ca ndax léegi-léegi nit xool dara mu des jeexintal ci biir xolam baa mu xool dara mu ne sikk sàkk ci xolam mu ne kon te xool ci lu xaraam nag day waral bakkaar bu rëy rëy muy alak borom te du ko xam mu ne kon ni nga xamee ni nii na ngeen moytandiku lu mel noonu tey fexe ba jaar ci yoon mu nga xam ne ndax yàlla kat dafa am lu mu leen digal am lu mu leen tere mu ne na ngeen moytandiku xool ndax ab xool day mel ni ak gàncax ci xol bu ca suuxatee rek mën na caa suuxatal borom loo xam ne bugg ko na ngeen moytandiku déglu lu jaaduwut mooy naa ngi leen digal na ngeen moytandiku seen nopp yi lu la neex déglu ndax nee na kiy jëw ak ki koy déglu ñoo bokk dama doon dégloog yooyu yëpp Sëñ Tuubaa nee na ngeen ko moytandiku bu baax a baax te moytandiku na ngeen fexe it ba déglu seen nopp yi bu leen ko boyal ci lu leen neex dégg ko xam nga déglu jëw déglu lu ñaaw yàqante déw ma dikkuma waaye say wokkaal da nga gis foo xam ne danaan man ne déw ma dikkuma maa nga sama néeg ba noppi nag bokk ci groupe bu nekk ku ne mu yónnee la vocal noo gisee nangam di yàq dere nit ñi te da nga seen biir nekk Sëñ Tuubaa nee na ngeen moytandiku lool Sëriñ Tuubaa it wax na ne bokk na ci li ma leen di digal mooy na ngeen téye seenu làmmiñ nee na cër yi saa yu xëyee dañuy ñëw ci làmmiñ na ko boo jubee ñu jub waaye boo dëngee rek ñu dëng Sëñ Tuubaa nee na làmmiñ moo ëpp dansé te xam ngeen ne lu ne moom manqué ci réew mi moom ba mu des wax dëgg la de nga xam ne moom dañ koy concours te waxante lu ñaaw lay doon mu ne yàlla du xool ci seen i bind du xool ci seen i jëf waaye seen i xol lay xool mu waxit ne maa ngi leen dénk da ngeen fexe ba raxas seenu xol ndax xol mooy li nga xam ne bu baaxee lépp baax waaye bu yàqoo it lépp yàqu kon digal naa leen cër yooyu yëpp na ngeen ko sàmm te na ngeen moytandiku daal di wax it ne maa ngi leen di digal ngeen moytandiku ñeenti mbir ba ci jëkk mooy da ngeen moytandiku guddi mébét ak yàkkamti ak rëy ak iñaan ku gudd mébét lu mu am xeeb ko dëgg la fu mu nekk ndax bët bu set da nga romb loo moomul mënoo barile ba doo romb loo moomul dëgg la de kon da ngay doyul alxanaatu kanzun laa yafnaa mu ne na ngeen ci yem bu leen ci yem waaye yàkkamti baaxul ndax yàkkamti ci seytaane la bokk ak rëy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku fépp dara ci rëy na ci sab xol loolu dugg àjjana rëy nag ak am fu la bokkut waaye di it ak ñàkk waaye di ak woye fit bokkut dañoo dend am na ñun amuñu fulla dañoo rëy ndax dañ naan dang yeeral am na ñun dañoo wane ne dañoo nooy waaye dañoo wayadi ndax kuy def ku ñëw yóbbaale la ngaa wayadi moo tax diggu doomu daa tëkku ratban fa tonzara wala yaabisan fa tukkusara bul nooy bañ mën laa lem waaye nag bul dëgërit bañ mën laa dam mu ne na ngeen moytu ko iñaan mu ne ndax iñaan kat ñetti màndarga la borom di am bu la gisee tagg la boo ko wenee ginnaaw mu xas la bu la musiba dalee mu ne ndokk nee na ko iñaan noonu lay def bu la séenee rek taf la parce que sama waaj sëñ Pape An toj nga fii boo ko wanee ginnaaw mu ne nangam bu ne sa waay dara arrivé na ko nga ne cim wallaahi xamoon naa ko loolu sëñ Tuubaa nee na ko iñaan te nee na ko iñaan moo koy def te ko iñaan kooka kat mënta fexe ba
doon ab sang. allahu akbar. Sëriñ Tuubaa maa ngi leen di dénk kon na ngeen moytandiku yooyu yëpp ca jaar ca yoon ñi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala déggal bokk na ci li mu doon dénkee mu ne yéen sama ñooñ na ngeen dégg sama dénkaan bi te génn bëgg àdduna seen xol da ngeen noppalu ko te génn ci ngisal ak nay te àdduna bu mu leen wor daal di wax ne maa ngi leen dénk nag te loolu xam naa moom ab soññee la ci sama classe giir wala yabaxasukum shawaaxilu dunia ala muxaalat umara wa rusara wa kullu ma alimtu min umi aw zanantu annahu yuaddi ila maxsiyati fa darruhu maa ngi leen di digal ittey àdduna bu mu leen fab bi ba ngeen jaxasoo wóori àdduna yi ak seeni dak lépp lu yàq diine na ngeen ko moytandi moo tax damay wax ne ku jël ku jël avance war a ngemee encaisse dëgg la. ku wàcc yoon wi dégguloo warul dégg Sëriñ Tuubaa day toll na jamono bëgg na ñetti dërëm di wër Kajoor ak Bawol bi du kaamil di ko jaay kenn jëndut bëgg na dërëm cib téere bu tudd Bidaayatu Hidaaya Sëriñ Tuubaa amu ko mu bindu kaamil di jaay Kajoor ak Bawol téere bi kenn jëndut te teewul keroog ba ñu ko proposé bëgg koo jëmloo ci ñooñu àdduna dégg nga lim toon xaaloo li yarkan li abwaabi salaatayni tahus jawaïsa tuxli kulla ma xayni fa qultu xasbi ya rabbi waktafaytu bihi wala suradee xayral almi wa diin moo tax mu ne kon yitte àdduna bu leen waral ngeen tabbi ci loolu warut a tabbi ak lépp lu yàq diine macha allah na ngeen moytu ko meddum àdduna mii ak nëx-nëxi àdduna yii ak bànneexi àdduna yii ndax lépp lu bànneexub àdduna bi baree mbugal mu tar la lay jural ëllëg waaye lépp lu coono yi àdduna yi bari noflaay la lay jural ëllëg yomal xiyaam na ngeen bari loo leen di naafile te bari loo leen di jàng alxuraan te sàkku bëgg ab dépense wala loo dunde bu mu dox sa digganteeg jàng alxuraan bu mu dox sa digganteeg jaamu yàlla ndax alxuraan kenn du ko woon ginnaaw waaye léegi-léegi nga dékku ne man nangam laa tal te lu ma nangam loolu lépp Serigne Touba wax na ko Serigne bi nee na danaa leen fàttali loo xam ne Muaz ibnul Jabal moo ko waxoon nee na Muaz day yonent bi da koo togg na ko yaa Muaz maa ngi lay digal loo xam ne boo ko defee da nga am njariñul àdduna ak alaxira boo ko deful nag bul tuumaal kenn ku may sa bopp ndax na ko yàlla dafa sàkk juróom-ñaari asamaan waaye dafa jëkk a sàkk juróom-ñaari malaaka nee na ab jaam dana jëf-jëf malaaka yi nga xam ne ñooy xafasa yi dañ koy gàddu di ko kañ leer ga mel ni jant bañ ñëw nag ci bunt bi jëkk ci asamaan malaaka mi ne xifu wadribu bi hada al amal wacca saahibihi ana zahibul xibba yéen a ngi koy kañ naan jëf ji baax na waaye delloo leen ko ndax da daan jëw jëw a tax jëf ji lu jàll te jëw mooy tudd lu nekk ci nit te bu ko déggoon du ko neex dëgg la loolu lañ mooy jëw Sëñ Tuubaa nee na ku koy def doo faatuwaale gëm yàlla Sëñ Tuubaa buddilu na ak garab jàng lu fay kaamil jël suuf sa féete woon biir féetale bitti ngir nit ko fa doon jëw te léegi jëw moom koo wax mu ne dama ci doon barkeelu wala mu ne loolu kat garaawul wala régalu ma ko wala nangam Sëriñ Tuubaa ko wax mu ne malaaka moomu loolu lay wax nee na ñu yéegaat ci meneen malaaka moomu xam ne bu ñëwee ci asamaan su ñaareel sa jëf ji day rëy lool malaaka yi du ko màggal bañ agsee mu ne jël leen jëf ji dóor ko ca kanamam man may xemmemteefu adduna kii jëfam ji na mu ci woon yàlla adduna kese rek a tax am nañu boo leen fekkee ci biir néeg ne leen awma dépasse duñu la jox dërëm boo leen ordonnance duñu la jox dërëm boo leen kañee ci mbooloo ñu jox la lu ne Sëñ Tuubaa nee na jëf jooje bu ñëwee ba gaa yi di ko kañ di ko parapogal ba ne la jëf ja baax na malaaka mi daan delloo leen ko ndax yàlla nee na bu mu jàll ndax adduna loolu la Cheikhul Khadim jàngale Sëriñ Tuubaa waxaat ne keneen ki bu ñëwee ci asamaanu su ñetteel bi jëf ji day rëy lool yaatu lool malaaka mën a taxaw leen jël jëf ji delloo ko lii ak rëy rek la ci borom jublu woon am na ko xam dafa rëy kon delloo leen jëf jooju nee na keneen ki bu ñëwee day ànd ak aj ànd ak koor ànd ak umra bu ñëwee ci asamaan su ñeenteel malaaka mi la delloo leen ko man may naw jëf mooy def dara naan maa tax maa nangam ak wala gars yi dañu ma ko waxul ak wala nga dégg sax koy waxee yow ne la man de pourtant xam nga sax bëgguma ko waxaaye papaan li muy sol maa ko jox dëgg la wala sa waay xam nga bu toon man oto bi sa temps yi jaaroon na place ba mais sa waay xam nga rek bu loolu man nangam Sëñ Tuubaa ne dañuy boole jëf ja koor ak ñëpp lépp ba ñëw ñu ne la delloo jëf ci mu ne bu ndewee ci asamaan si juróomeel bi jëf jooju bu ñëwee lépp lay àndal waaye dañ naan dellool jëf jooju mooy jëfi ko iñaan jëfi iñaan ku iñaan du jàll ndax aji ku iñaan
sëñ Pape Hann ku iñaan lu yomb a xàmmee la. bu takkee weer du jub. bu takkee weer du jub. boo iñaanee. waaw gaññ gi ngay dëkkee tax. ndax sa kanam du belli. du belli maanaam bu yàggee gaññ gi dalay mujj orienté. gaññ gi dalay maanaam ku iñaan buy naan ndox du neex. bu ko climatiseur uppee day defee daa tàng. bu doon tawaaf sa du xam fu muy nekk. ndax au lieu que mu naan labbayka rabbi xol bi day ne ci leneen. xanaa xamoo Sénégal ngay gis nit koo xam ne bu meree kenn day bëgg fa muy liggéey fépp tàkk. dëgg la. déet waay. waaw. maanaam moom kenn lay mere. bëgg lépp jeex. fekk moom iñaan gi tamit mi ngi koy lekk moom mi ngi koy lekk dañuy wax ne dafa am koo xam ne dafa iñaan lool dend ak ku am xaalis. muy ñaan yàlla ba yàlla na ko loo ma ñaan ma may la ko. mu ne ko ginnaaw lu ma la ñaan nga may ma ko waaye ji ne xaalisam bi jeex tàkk. suñu borom na ko déet kii nag moom li ma ko may mënu ma koo nangu. li ma mën nag mooy lu ma ko may benn lu ma ko may ñaar may la ci benn waa ji ne suñu borom deyaaleeg moom suñu borom na ko loo bëgg mu ne ko nga ne loo ma may benn man may ko ñaar loo ma defal benn danga ko defal ñaar suñu borom na ko waaw mu ne sama benn bët na patt ndax kon moom ñaara may dem nga xam ne moom iñaan nga tax mu ne ko naa patt benn bët ndax ñaaram dem. gànna li ba jàmm la. loolu moo xew ci adduna bi. yàlla incha allah moo xew ci adduna bi. gis nga boo iñaanee. léegi moom benn bët bi patt la. waaw léegi kee moom selma. moom naka la bu mu gis rek. ndax moom mu gisati. iñaanay tax fi ne da ngay iñaan nit am oto bu bees tàq. dëgg la nga naan xotti oto yii oto yu bees yi baaxul buy dal ci dara ngay dee. yooyu la ñuy wax ba noppi yow ngay dox. yooyu la ñuy wax bu la saret filee nga dee yow ah. bu nit lu nit def ñi nga sikkal. loo yow nga sikkal loolu melokaanu métti la. di toog di mer te kenn dara dafa am koo xam ne day addis naan bu yomal xiyaamee. buñ la lakkee baxal la. dugal la ci ron tàngoor wi. benn waaye di ko xool ba yàgg mu ne ko yow bu boobaa fooy ne. waaw. gannaaw day tàng ba ngay cokkasi ko yomal xiyaam jant bi wàcc sa tànk yi fooy ne mu ne ko fa laay nekk mu ne ko kon jër ñàngal. léegi la gis ko iñaan ba bëgg a yéene murid yi sa war a far naan sëñ Tuubaa digul kenn àjjana sëñ Tuubaa waxul kenn lenn sëñ Tuubaa nu ko wax. radiyallahu taala li kulli man bi ta'allaqa naja min kadari dunya wa fil yawmi naja kullu muridin bi yelus yasam lahu min adam baxat najaahul baaxi min an-niiraan dunya wa uxra min xusraani maanaam te ku bañ ku la rang ku ne ku bañ ku rangee ku ne ku la rang ngay wër. dëgg la de. li ngay dégager ngay encaisser. di ngay dégager. ngay encaisser sëñ bi ku sañoon ñu lay sukkal dara raamal ayut ak di liggéey di la jox ñàkk ko ama tax di. ñàkk ko ama tax de. ya ngay yeewu 6 heures de matin di wuti loo am ku yeewu 6 heures de matin da yor lu mu yóbbu. la ilaha illallah. Cheikh Mamadou Mountakha nañ may ma dallu lan lay dalloo ku yor bul andi ñi denc di jooy naan gisuñu sëñ bi suñu xaalis bi ñu ko war a jox sab xol di tànn naan liggéey di ko jox lu muy jariñ ñenn ñi yegg ci ne ñi dee ndax dañuy tàllal seen i loxo ci seen i bàmmee di nungu ma ne la noonu waxuñu ñuy tàllal ñuy nungoo bañ a nungu waaye nañ xam ne ñoo fi ne bu doon nungu ëkki des na leen ko jox ëkk gi bu doon ëkk la fi suñu caa bàyyi ëkk gi la ñuy jël di ko jox li ñu yor ndax xam na ne ëkk gi danañu jariñ ñoom moo tax keñaan nag dalay fàbbi ca loolu mu ne keneen ki nag moom bu jëf ja ñëwee day bari koor bari lépp nee na malaaka bi ne man la kii daa ñàkkoon yërmande ci nit ñi man mii nag la yàlla jox yërmande te kon kooku du jàll noonu la ko suñu borom toppee ci benn jëf ju nekk jaam ba melokaan ba mujj moxaas jooy na ko kon fu ñu jëm yaa Rasulullah mu ne ko gëmal yàlla te topp sa yonent te li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom macha allah loolu bu ñu ko defee fañ bëgg a yegg fépp alhamdulilah al oustaz danañ fa yegg amiin yaa rabbal aalamiin dëggu nag ak dëggal ak wax dëgg bokkul sëñ Moussa waaw sëñ Moussa Fallum sëñ Modou Aminta yàlla na yàlla yokku aw fanam amiin danaan kuy wax dëgg bu mu la ñor waaye yow ki jëf dëgg na la ñor rek kuy wax dëgg bu mu mën nga ko wax di yàlla kenn la dëgg la di da ko jaamuwul nag di jaajëfal sëñ Moustapha mi fi ñëwoon moom sëñ Modou Aminta ci waxtaanu Baye Fall yi di jaajëfal sët Imam Cheikh Ibrahima Fall yëpp waa Jazbul Murid sëñ Modou sëñ Amdi Yacine ñoo di leen ñaanal ñoom it taxawaay ba mu solo la ñam ñoom boolewul wax ak dara gis nga ndogu yi barki dem bu yi sëñ Amdi Yacine mujj a yóbbu barki dem sëñ Amdi yi mujj a yóbbu maanaam xam nga loo xam ne ay ñaar téeméeri nag loo mënta lim gëléem yi ni ñuy tonn nag mënoo lim ganaale la ñuy toll nga boole kook ay camion fukki camion nangam lépp sa fi nangam nga boole kook di nuyoo ay millions te boole kook di tabaxee daara boole kook di liggéey te ku leen gën a mën alxuraan amul daa bokk ci lislaam yi nit ki man da ci solo yoon dëkk dëgg la kon sëñ Pape noo ngi leen di jaajëfal yéen nit ñu baax ngeen ñu ñàkk ki ñaan ngeen jërëjëf waaye feeñ na sëñ Mamadou Ndiaye noo ngi lay jaajëfal sëñ Pape mi ngeen dalal yéen ñëpp ak soxna yi seen laaj yi ma ngeen ma ko lebal maa ngi koy waajal ci màggal gi gis nga laaj yi dañu mujj waxtaan yu ci bari dañ ko mais faaw deuxième partie am dañ koo tëb parce que question yi am na yu des am na yu des yooyu faaw après nu àggale ko suñ gànna loolu nag mënul ñàkk
si dégg si nee na su mënul ñàkk 5 minutes rek ah. moo tax maa ngi sant kilifa yi daal sëriñ bi. ah